Djeyly mos nay wax ak ndayam te naan ko yaay booba juddooguma man maa ngi picc ma fokkoon ko ci saay saay yaay dégguma leen di ana soppe Cheikh National Abdou Djeyly sunu sëriñ mos nay wax ak ndayam te naan ko yaay booba juddooguma man maa ngi picc ma fokkoon ko ci saay saay dama bëgg dégg seen i baat ca kaw ba Cheikh National Abdou Djeyly kontaan ci waa Djeyly mos nay wax ak ndayam te naan ko yaay booba juddooguma man maa ngi picc ma fokkoon ko ci saay saay yaay man maa ngi picc ma fokkoon ko ci saay saay yaay booy maa ngi picc ma fokkoon ko ci saay saay sama yaay maa ngi picc ma fokkoon ko ci Djeyly sama yaay maa ngi picc ma Djeyly moom rek xam ngeen lu tax ma ubbi sama ndijaay Abdou Djeyly Djeyly Pape Samb Djeyly Cheikh Abdou Djeyly wayal wayal Djeyly Abdou man sant naa la sunu Djeyly la ndax ki ma lay loo moo jara wayal moo jara tëggal waaw moo jara feccal waay mën a def jamono jamu dagan pour yàlla gërëm na ko waaw jërëjëf sama nijaay Abdou ci moom lay wayal naan ko nijaay Abdou yaay Abdou Binta Njaay Abdou Binta Njaay suma nee ko cëbi jërëjëf ma di ko wayal Abdou Mambu Abdou Mambu Abdou Mambu sama nijaay yaa ma wayloo may way waaye man la ma wayloo ma waye leccu ma ko adede gis nga kaset bi ma doon way def wayu Cheikh Djeyly bi bokku te woon damay def répétition sama nijaay Abdou mi seet di déglu ba yàgg mu ne ma jabaat li nga fi way lépp neex na baax waaye nag ba tey dégg ko ma Cheikh Abdou Djeyly waxeet ndeysaan lii tax su may way wayal bu ma ci bëgg a soñ ñun ñoo ko war di jox ndax mooy sunu nijaay waaye nag boo laalee Djeyly rek mooy laal nga xolam bi mu waxee loolu ba di wërëj ca saasa ma jël xalima dellu jëlaat kayit lii mu ma sant balaa ma des maa ngi ñaan yàlla ci barke Djeyly yàlla may waaye ma doon ba salaatu waaye laata
17 waaw sama commencé for me to get away bismillah la boy anga te get away what is salatu ala nabi yende awai wai kidi mafile bin masajus mom la wacha wai wai masajus ya mono baby muhammad waila masajus ya mono masajus ya mami woni santi ko mano Abdou Mamito, you come to get high, but I'm gonna baby share. Come then Abdou Mamito, Abdou